عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم إن لله 100 رحمة أنزل منها رحمة واحدة بين الجن والإنس والبهائم والحيوان فبها يتعاطفون وبها يتراحمون وبها تعطف الوحش على ولدها وأخر الله 99 رحمة يرحم بها عباده يوم القيامة رواه مسلم. النبي صلى الله عليه وسلم nee na suñu borom yàlla tabaaraka wa taala am na téeméeri yërmande yooyu nag benn rek la ko wàccee ci diggante nit yi ak jinne yeeg mala yeeg ndox suuf yeeg yëpp rek moom la leen boole ba benn yërmande boobu kon boobu ci la ñuy yërmante ci la ñuy ñeewantante nee na même mala bi sax nga àll bi sax ci la yërmee doomam ba du ko lor yeneen juróom-ñeent fukk juróom-ñeent ci ay yërmande yoo xam ne da ko garde moom yàlla da koo denc ëllëg yowmal xiyaama ci la yërëm ay jaamam kon yàlla ku bëri yërmande la ndax yërmandeem ci kaw suuf ni mu yaatoo ànd ak loolu lépp benn yërmande dong la xam ne juróom-ñeent fukk juróom-ñeent yi des yoo xam ne ëllëg yowmal xiyaama day feeñ loolu kon nit ki day wane ne nit ki fa naagu ci yërmande yàlla ak ay bàkkaar ni mën a toll war naa tuub te gëm ne ak yaakaar ci ne yàlla dina ko jéggal dina ko yërëm ànd ak loolu nag taxul mu war a wóolu pexem yàlla wala muy def ay bàkkaar te di ko nuur dañ ko tuub loolu tamit ku lu wóor ndax yàlla nag amee yërmande noonu tamit la ma leen mbugal nag nabbi ibadi anni ana al-ghafuru rahim wa anna adabi huwa al-adabu al-alim wa inna rabbaka la zu maghfiratin linnasi ala zulmi wa inna rabbaka la shadidul iqab ما يقال لك إلا ما قد قيل إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب عليم kon yàlla li gën a bëri bu tudd yërmande ak njéggalam gu yaatu da ciy boole waale man mbugal la ndax mu bëgg nit ki di bàyyi xel ñaar yëpp di yaakaar yàlla ak yërmande waaye tamit di wattandiku mbugalum yàlla ak meram yàlla musal ci meram te baaxe ñu yërmande ak njéggalam wa axiru da'waana alhamdulillah